Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. salaamaaleykum mbokk yi encore une fois di leen nuyuwaat bu baax a baax bàkk ba jóg na bu ñu ko waxee mooy xew-xew amati na diggante ki nga xamante ni moom moo di Doro Gueye ak ki nga xamante ni moom moo di l'actrice Racky Aïdara saa su nekk moom la ñuy def sujet ci li nga xamante ni bi moom moo di ci internet yi lu ci mel ni Twitter lu ci mel ni Facebook YouTube ak fi nga xamante ni bi moom moo di TikTok boobee ba tey nag ñi ngi wax ne Doro Gueye dafa war a takk ki nga xamante ni bi moom moo di Racky Aïdara nag bu ñu ko déggee nekk na animatrice fële ci 2STV waaye tamit nag nekk na actrice ci série bi nga xamante ne bii moo fi doon daw muy Cœur brisé ci biir loolu mbokki internet yi ñi nga xamante ni ñoom ñuy waa suñu buzz ñooñu ko xamal ci benn article ne actuellement mariage bi daal moom mooy lëmbe ci li nga xamante ni bi moom moo di internet bi waaye nag amaguñ ci dara loo xamante ne bi lu leer la mbokki internet yi saa su nekk rek lu ñu ci am lu leer dinañ leen ko indil ba mu mat sëkk en tout cas dinañu topp kaa bi xool fan la wan di mujjee ak i gëtëm en tout cas mariage bi moom mooy daw ci li nga xamante ne moom moo di ci réseaux sociaux yi amuñu si dara loo xamante ne leer na si buñ ci amee lu leer incha allah dinañ leen ci ñëwaatal bu baax a baax ci diggante Doro Gueye ak ki nga xamante ne moom moo di Racky Aïdara jërë ngeen jëf. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.